sant leen gërëm leen yéen ñi safoo di teewlu seen xibaar info yegsi nañ nag ak beneenub xibaar jëm ci mbir mu doy waar ci diggante kile di Mia Guissé ak kile di Titi moom Titi nag gannaaw ba nga xamante ne daal dinay génnee ab way bu neex a neex si 31 décembre bi nag daal di koy jagleel ay fansam am na ci ñenn nag ñoo xamante ne dañoo génn di xamle ne Titi wayam boobu ka mu ko jagleel mooy kile di Mia Guissé ndax moom lay daal di gaaruwaale mbir moomu nag daal di nay wone ne nekkul loo xamante ne nag lu am la ndax kile di Titi ñëpp xam nañ ne saay bu 31 décembre jotee nag day faral di génne ay clipam ngir bégal ay fansam teg ci nag kile di Mia Guissé saay bu toogee ci plateau ba ñu laaj ko ci Titi rek la muy xamle ne nag nekk na ab waykat boo xamante ne daf ko respecté teg ci daal di koy sopp lool. Gis nañ nag ay yoon kile di Mia Guissé daal di génn di challenge son wu Titi it yàgg naa génn di TikTok wala sax muy challenge kile nga xamante ne moo di son wu Mia Guissé yi mu nekk nag diggante boo xamante ne kenn mësu cee dégg lu ñaaw loo xamante ne daal di nañu koy waxante wala sax ñu daal di koy séq ndax kile di Mia Guissé nag ma ngay xamle ne ba ñu demee di inaugurer stade Maître Abdoulaye Wade kile di Titi nag moom moo ko fekk si fa mu toog nag daal di koy nuyu mu nekk diggante boo xamante ne daal di day rafet ndax ñoom ñaar ñëpp ay jàmbaar lañ ndax daal di nañ def seen kéemtalaay kàttan nag ba ñu daal di leen ràññee ci seen musical bi fii ci réew bi waaye nag nit ñi nag wala sax ñi nga xamante ne ñooy ànd ak artistes yi dañuy bëgg di jaxase wala sax di wax ay kàddu yoo xamante ne keneen ku ko dégg rek mën nga ko interpréter neneen fekk artistes yi si boppam nag amuñu benn yoon ay problème mbir mi nag nekkul loo xamante ne lu bees la fii ci réew mi ndax yàgg nañoo jël kile di Titi di ko rivaliser ak kile di Viviane même bu fekkee ne nag ñaari artistes yi kenn mësu leen a dégg ñu yëkkati ay kàddu daal di waxante lu ñaaw wala sax ñu daal di indi ay leeral ci mbir moomule li doy waar ci mbir mi nag moo di dafa tombé ak kile di Mia Guissé daal di génn nag def ab concert foofee ca Brescia colka ga mu fa soloon nag indi ay coow ba nga xamante ne waa Jamra ñi ngi doon wax ne sax ñi ngi koy artu ci mbir moomule loolu nag nit ñi daal di ci porox ndoll jël photom di ko collage ak photo Titi di xamle ne Mia Guissé nag moo waral ba kii di Titi daal di génnee ab son di ko tontu wala sax di ko gaaruwaale waaye ñi nga xamante ne nag ñoo fare ak waykat bii di Titi ña ngay xamle ne mbir moomu amul te tegwul benn yoon ci dëgg ndax Titi nag way boobu ba mu ko génnee ëpp na at daf koy soog a fësal ay fansam rek ci 31 décembre bi ngir bëggal leen teg ci nag la ko tax a jóg moo di daal di sensibiliser artistes yi ngir ñu daal di defar seeni toogaay ndax budul dara rek ay mère de famille lañ te ëllëg nag dañuy dooni ay mag